mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xewu réew mi ma leen koy defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee tous les mardis à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris ñu leen koy defal duut leen ko jaawaatle ci à travers notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 26 mai 2020 sunu émission bi nu tuddee xew-xew réew mi am na solo xam ngeen ne la communauté internationale musulmane majoritairement éprise de paix et de justice à laquelle nous appartenons a célébré la semaine dernière la fin du Ramadan, le mois béni de dévotion, de partage, de pardon et de solidarité. Xam ngeen ne adduna bi coronavirus moo fi nekk kon dañoo nekk ci autis maanaam dañoo nekk ci une période particulière cruciale waaye ci Sénégal ak ci Afrique les prévisions cataclysmiques n'ont pas eu lieu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Les décès sont inférieurs à 40. Loolu sax noo koy naqarlu parce qu'il y a mort d'homme. waaye paludisme bi choléra bi les autres maladies mi ngi fi ak Ebola bi ci Afrique bu ñu fàtte ne les naufrages massifs des Africains morts dans les océans n'ont jamais suscité aucune émotion. Voyez, bizarrement, la pandémie mortelle venue, on ne sait où et comment, épargne benn pays ci àdduna bi waaye fi mu nekk la tonalité ak l'émotion change radicalement sur tous les plateaux de télévision internationaux. Xam ngeen ne ci Sénégal institut de recherche amu fi ay laboratoire amu fi institut Pasteur moo fi nekk li ko waral lenn la les principaux pouvoirs politiques qui se sont succédés jusqu'ici
ont manifestement failli à leur mission régalienne. Musuñoo déglu Cheikh Anta Diop, le kamit panafricain, grand savant, scientifique, égyptologue, historien, le plus élevé de tous les temps. Ñoom ci loolu lañu nekk dañoo am yeneen priorité waaw surtout nag ki nga xam ne moo fi nekk muy Macky Sall mu nuy tàngal c'est un autocrate déclaré non éclairé. Depuis 2012 qui sunu étourderie massive généralisée à l'échelle nationale qui décret présidentialiste inflationniste totalitaire automatique qui le nekk serve de gouvernance ethnique indigne. Voyez, le potentat les nie vertement. Loolu mooy gis-gisu bu gàtt ces soi-disant élites nekkuñu lu dul des corrompus nihilistes, c'est des corrupteurs traîtres pantins satellites amuñu benn moralité palpable peu ou prou. Du ma tàyyi di ko wax il est temps ñu abroger nécessairement et obligatoirement la constitution moribonde qui donne des pouvoirs exorbitants aux monarques nga xam ne amuñu fit dañoo tàyyeel seen bopp rek lañ fi nekkal di jafandiku ci extérieur. Kon constitution bi nga xam ne dañu ko dictal par la force dafa am un caractère blasphématoire buñ ko dindiwut le mal endémique ira en pis te loolu duma tàyyi di ko wax waaye nag sunu réew mi dafa mel ni que dañ leen a nandal la résignation et le fatalisme sans répit depuis juróom-ñetti at ëpp na nañ ko wàññi. Une justice soumise et aux ordres qui s'écarte dangereusement de son chemin bu su yàlla sàkk. ñoom ay joué la leen Macky Sall teg ndax ñoo nekk ci à ses attaches waaye nag li ko waral lenn la comme nun dañuy telli ku la gën a mën a fen gën laa mën a sàcc moom la ñuy faral waaw loolu moo tax suñ réew mi alko ndax kii nga xam ne moo fi nekk dafa fen ba jàll ndax xaalis mooy fale ak fen loolu la Macky Sall di def loolu mooy wane ne les médiocres de référence font l'histoire à la place des bons minoritaires. Procès présumé judiciaire interminable cataclysmique surréaliste à sens unique moo fi nekk depuis juróom-ñetti at mu ci def des surenchères sur commande seet ki muy tëj ak ki mu dul tëj ak ki muy làq ak ki mu dul làq te bu ñu seetloo ces soi-disant procès judiciaires day obéir tout simplement qu'à des soulèvements politiques de bas étage ndax Macky bëggut contradiction waaye ñi nga xam ne ñooy sàcc ñu nekk ci dans son enseigne franc-maçonnique
ñooñu ñi ngi circuler librement en toute impunité maanaam les véritables coupables waaye nag baadoolo bi day latoo creux yi moo ko def ci coobarey boppam de façon unilatérale mu tuddee ko cours de répression de l'enrichissement illicite mon œil décret présidentialiste inflationniste une cour martiale unique au monde digne de la Stasi conflit d'intérêts manifeste qui est totalement illégal juridiquement moralement cliniquement et politiquement une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience kooku mooy gis-gisu le prédateur autocrate tonitruant de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes bëggut contradiction te bëggut séparation des pouvoirs te mi ngi insulter bis bu yàlla sàkk le suffrage universaliste lim ci jublu mooy liberticide am fi des lois liberticides ci loolu la nekk li mu dige du ci def dara ba dara booloo jeex coronavirus bi nekk fi ak yeneen feebar yi waaye il n'en a cure et s'en fout de tout et n'en démord jamais au Sénégal les hôpitaux sont des mouroirs à ciel ouvert duma tàyyi di ko wax kooku mooy gis-gisu le dictateur qui nous tympanise les oreilles à longueur de journée en toutes circonstances et en toute impunité muy réquisitionner sa cohorte de canailles waaw ñoom sax bu leen banti xuri ko ñu jël picc mi di utiliser les deniers de l'État kooku ci la Macky Sall nekke parce que yoonam nekku ci boppam rek ci la nekk bitim réew rek la faale ak famille yëpp faale wut ñi nga xam ne ñoo ko fal ndax sa parole mës sa jar dara c'est un absolutiste Machiavel traître dans l'âme jusqu'à l'abîme muy Macky Sall le multimilliardaire des postes de nomination tànn sa bu la neex multirécidiviste nga xam ne moo ëpp xaalis fuuf les présidents des pays développés waaye yoonam nekku ci waaye nag nun constitution moribonde bi di wax ne un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple li fi nekk kay mooy te kenn du ko xumtoo muy un capharnaüm ou un amas de cafards et de vers de terre tribaliste ki koy jiite naturellement muy le caïd putschiste clinquant clanique né l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de Kobandou de la démesure et la débauche dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté inégalable ci parjure cataclysmique ci la nekk day daganal di réquisitionner son assemblage de godillots ñuy indi des lois iniques scélérates kon jot na ñu applique ko la même fatwa la même loi mu mën a éterniser wu en prison pour le reste de sa vie ñu jox ko des circonstances aggravées ndax mu mën a bénéficier ipso facto immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans et plus
pour multicrime financier, économique et perte de ses droits supposés. Sa place mësta nekk au palais waaye ay Rebeuss. Waaw waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci biir sunu réew mi ak sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur sunu jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom noo ngi remercier aussi tous nos auditeurs ak sunuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te fàttewuñu seeni commentaire te loolu aussi bokk na ci démocratie noo ngi remercier aussi les meilleurs sentinelles ci Sénégal ndax gor yi bu ñuy def sunu émission l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal gor yi di ci def des rediffusions par des audios très audibles toute la semaine sans répit ndax gor yi dañoo gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique et de pédagogie et d'abnégation dañuy mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel profanateur mécréant franc-maçon fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 ñu fal ko dans des circonstances totalement exceptionnelles inédites li mu digee woon defu ci dara ba dara booloo jeex day daganal ay fenam dëkk ci kooku mooy la gouvernance ethnique Macky cultive la trahison ci loolu la nekk nekkul ci leneen muy jox boppam une notoriété présumée internationale mu nëy kooku mooy l'éminable kleptocrate maître des horloges agitateur traître teña amul benn mérite te amul benn scrupule te amul benn lueur d'humilité peu ou prou xam na ko dans son fort intérieur qui est totalement en putréfaction. Macky Sall, c'est un accident de l'histoire. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme. Kon jot na sëkk ñu corriger le tir ndax toute sa politique daf ko teg ci ay tappale muy yónni sa justice politique boo xam ne ñoo nekk son arme de guerre waaw ci loolu la nekk waaye nag gor yi nga xam ne ñooy wax ci su rajo bu mag bi yemuñ ci loolu samedi bu nekk dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu ciy indi seeni réflexion remarquable pertinente ñu koy prodiguer sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale gor yi ci loolu la ñu nekk waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew li nga xam ne daal moonu yuteel
ndax la répétition est pédagogique li nu bëgg mooy un état régalien, un véritable contre-pouvoir libre, indépendant, souverain, am fi séparation des pouvoirs, am fi. Sans la liberté kenn mënut a tabax dara lu jag. Waaye l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar yoonam nekku ci ndax dañoo nekk ci autisme depuis 8 ans te dara changé wu ci don yoota mbir mi sax day gën a garaaw ndax koo xam ne lu mu wax weddi ko léegi sax bu indee ces décrets scélérats daf koy weddi kooku mooy un nihiliste un traître noonu ngoy doxalee kon danoo nekk ci dans une république des scandales yoo xam ne permanent, une dictature qui tourne à plein régime, belle pagaille, intégralement négationniste d'apartheid, s'accommode en permanence. Nga xam ne bu su yàlla sàkk ci loolu la nekk di indi des contre-feux yaakaar ne mën na làq ces parjures cataclysmiques waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPCD loolu day bokkut ak suñuy gis-gis de la démocratie ndax lu mu ko jaral nan ko jaral sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. Voyez, la servie bii fi nekk day occulter la dépendance dynamique ndax ki nga xam ne moo fi nekk di addu kalpe muy Macky Sall moo nekk le champion de la rupture aléatoire ndax ci corruption ci la dëkk guddi ak bëccëg ndax moo nekk le chantre du népotisme et de la pagaille waaye nag démb une certaine presse se déchaînait pour un oui ou pour un non et de façon péremptoire, abusive sur l'ancien régime qui en avait naturellement pour son grade était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés. waaye bi pënd wuree ñu ger leen la même affluence répugnante nauséabonde day changer bés bu yàlla sàkk curieusement sa peau waaye nag day garder sa nature ndax day crypter les discours du lamentable escroc quand il s'agit nga xam ne muy briser de plus en plus les consciences abîmées waaye la même servilité dañuy xam noppi gis tëj seen gémmiñ dañuy changer de tonalité et de sémantique ndax ñemu ñoo wax dëgg ndax préfère parler de gros morceaux péchés maanaam bu Macky Sall di guerre kon presse boobu day participer directement à la corruption te corruption crime la waaye nag loolu jaaxaluñ ci baadoolo bi koo xam ne dangay tagg le nazisme monétaire muy l'ingérence coloniale kon kooku muy Macky amut patriotisme te amut benn yoota de fiscalisme ni de panafricanisme peu ou prou moom ci boppam ak Alassane Ouattara l'un des soumis dañuy déclarer ne la monnaie coloniale est bonne à garder muy le franc CFA waaye yemuñu ci loolu ndax fexe nañu ba tappale ñu ne l'éco moo fi nekk waaye ñépp xam nañ ne l'éco et le franc CFA bonnet blanc la ak blanc bonnet waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC nu ndey noo ngi lànk bu baax ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti
politique cliniquement clanique, te nongi lank, une coalition de partis et une famille, te nongi dingat bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse avec son clan. Macky jox leen des postes de haute stratégie dans toutes les structures de haut niveau de l'État familial au Sénégal. Kon mbir mi affaire corporatisme la indignement ethnique mu jox leen ko dans toutes les structures de l'État, vassalisé jusqu'à l'ALI, comme si les compétences et les expériences bidonnées de Ramassi se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes, visiblement bien sonnants. Kooku mooy la conviction surréaliste surannée du négationniste Macky Sall qui foule du pied bés bu Yàlla sàkk les affaires de la cité, mu le traître en chair et en os qui l'éprouve matériellement sur le terrain du crime ndax amut xam-xam, gis-gisam dafa gàtt, ndax day gis ne la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement et nécessairement à l'aune du bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques idiocratiques te Mariam Faye xam na ci dara ak ay mbokkam. Kon yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement, xam sa réew, bëgg sa réew, jariñ sa réew. Sunu Sénégal gi moo ci gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi, ndax bu ñu bëggee mën nañ ko. Kon nanu fexe ba changer sunu réew mi dans le sens des progrès exponentiels, ndax ensemble nag tout est possible. Toutes les ressources humaines mi ngi fi, borom xam-xam yi ñi ngi fi, experts yi ñi ngi fi, scientifiques yi ñi ngi fi. Li fi manqué kay mooy booloo am mbooloo moo fi manqué, ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñu réew mi moo ëpp foofu ñu koy war, yaakaar nañ ne suñu réew mi dana jëm ci kanam. Waaye réew moo xam ne une minorité cartélisée ñu leen di ger, ñu leen di teg ay notable, réew moomu luñ ko teg dagan na, ndax alxuraan dafa wax ne amut lenn luy changer ci ab dëkk su fekkente ne bii ne lu ñaaw lu nekk ci ñoom duñ ko dindi, ndax suñu dëkk bi wax fi dëgg day indi fitna. Xam ngeen ne moo tax suñu réew mi day gën a dellu ginnaaw. Waaye nag loolu jaaxalunu, ndax baadoola boo ko falee baadoola ni moom lay fal, ndax baadoola dafa ñàkk jom, ndax baadoola dafa lâche, day utiliser ba ci ëppal la force publique, alors que buñ ko defoon noonu du fi nekk muy Macky Sall nga xam ne mi ngi bajantu. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne danoonu fexe ba suñu réew mi topp ci tànk yi nga xam ne ci les pays émergents yi nekke. Ndax suñu réew ma su fi noot rajo suñu kër nekkutoon àdduna tukki, ndax képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu lu néew ak bari nga teg ko ci dëgg, indi ci des preuves matérielles, kooku day daanaka bala moo pare le tyran encombrant dana yónni ay surgaam, maanaam c'est tonton Macoute, ñu defal ko mandat de dépôt presto illico. Waaye nag les fonctionnaires politicards mercenaires alimentaires dañuy xam noppi di sëgg, ndax tout se transforme allègrement en sarabande de vers de terre li ñu doon, ndax dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres baveux unifiés dans l'âme, boivent sans répit le calice jusqu'à l'ali du haut de leur rang, ndax dañuy dund ci mbaggum suñu réew mi en toute impunité. Waaye nag seen yoon nekku ci. Waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste en place, lequel, paraît-il, n'a pas de défaut mais rien que des qualités te gëmuñu ci dara. Ndax baadoolo bi
day jël ses propres intérêts mal placés mu kale ko ci à ceux de ses parrains yoo xam ne ñoo koy soutenir dans le secret de Dieu et de façon souterraine waaye nag seen wax du ci bari ñu koy def au nom de la soi-disant stratégie géopolitique internationale gole di bay babu di dunde ndax un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme kon kii du kilifa ndax Macky dafa mas a nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clanique te yàgg na ko wone ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi ndax le pion Macky Sall moo nekk le label du foutoir en chair et en os depuis 2009 ba tey jii ñu koy peindre sous les défroques victimaires de l'heure et ce sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire laquelle day jokkoo en jointure avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place. Voyez, aujourd'hui, plus que jamais, le larbin continue de jouer nécessairement sur le piano américano-français. Voyez, yoonam nekkut ci dundu bu serbe ndax il passe tout son temps à restreindre drastiquement et davantage la liberté d'expression indispensable ndax day guerre de plus en plus les notables présumés de l'heure waaye nag yemut ci loolu day commander bu yàlla sàkk du matériel de répression waaye nag les populations siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi diis na gann te yet wi li ñu duma ñoo koy jënd te loolu Afrique rek lañ ko gisuñu ko feneen waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPCD loolu musuñu ci ànd te duñ ci ànd tey te duñ ci ànd ëllëg il faut que sunu Sénégal gi soit maître de son propre destin mu def ko ci coobarey boppam ndax mu mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy def librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes te loolu du ma tàyyi di ko wax hier comme aujourd'hui depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi mës ta nekk ci chantier battu dégg nga sunu rajo bi mës ta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover maanaam day indi yokkute ndax sunu rajo bu mag bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bu mag bi mës ta nekk ci les conventions ubiesques de l'établissement sunu rajo bu mag bi s'inscrit du su yàlla sàkk dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, ñu koy def en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. Ndax qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu à jamais un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance bancale, politique, ethnique, que les médias serviles du service public nga xam ne médias yooyu buñ ko seetloo ba seetlu ko les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants ñoo fa nekk ñoom rek lay takkal ndombay tànk yoo xam ne teguñu ko ci benn xam-xam ci benn dëgg yaa ma neex la poste de nomination la te loolu gis nañ ko ci la maison présumée de la presse loolu moo nekk ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall loolu moo am ci journal Le Soleil Yakham Mbaye
day xar mat transhumant bu mag la ñoom ñëpp ci loolu lañu nekk même la presse privée ñoom ñëpp daanaka passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi di sëgg amuñu patriotisme amuñu fiscalisme te amuñu panafricanisme noonu la ñu mën a mel fu tooy rek fi la ñu nekk ndax dañuy rouler au gré du vent ci loolu la ñu nekk waaw parce que dañuy yalwaan di xar mat waaye notre rajo sunu kër moom day def des innovations multiples loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com te gis nañ ko ci les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises ñu koy wax ci su rajo FM bi l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ko def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité ci sunu site sunuker.com ak sunu rajo bu mag bi la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie. Vous ne trouvez nulle part de telles informations capitales, utiles, les plus importantes, si diverses et variées, par leur qualité éminemment prouvée, surtout celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique internationale qui contraste avec la platitude manifeste de la servilité en place. Nga xam ne ñooñu dañ fee nekk di jéem a rafetal di jéem a embellir le bilan si chaotique du négationniste ethnique, révisionniste et dont l'immoralité malodorante sans égale exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN te loolu jaaxalunu de la part d'un professionnel menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon à la matière qui ment plus qu'il ne respire kon du ñu génn ci sunu coono bii nga xam ne ci la ñu nekk ak ci pénombre bi et du guépé infernal auquel baadoolo bi moo na ko teg depuis 8 ans te loolu nañ ko wàññi kon il faut que ñu régler bu ñu bëggee jëm ci kanam le compte du traître Macky Sall en chair et en os himself et sa bande de fripouilles alignés bu ñu ko deful suñu coono bi day gën a yokku waaye nag sur rajo moom bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre doués en matière grise s'expriment en toute logique en toute connaissance de cause et en toute indépendance ndax bis bu yàlla sàkk dañuy démontrer nag magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines te dañuy décortiquer ndax dañuy font part de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments ndax loolu dañ koo gis ci à l'image des politicards loolu moo tax su réew mi tardé gën a dellu ginnaaw en arrière de 100 ans benn baadalo bi nekk fi di bajantu di utiliser lâchement la force publique ñëpp noppi au nom d'un masla qui n'a jamais sa place ci suñ réew mi nga xam ne wax dëgg yàlla da ngay rus sax kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci waxtaan wi yore seen plume ak seeni audio ngeen indi ko ci suñ rajo bu mag bi te dara lu leen ci fekk nga xam ne moo nekk notre radio la plus populaire boo xam ne reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gi nga xam ne soo ubbee l'actualité bi da ngay rus da ngay jommi ndax l'actualité politique bi day gën a marqué wu
de plus en plus du ñu xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax buñ bëggee wax lépp duñ ci génn kon noonu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun pour cela nag ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme ñu indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet nga xam ne ñu boole ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne nag muy jënu mu mag bi muy la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi sunu soldat si ñu jox leen mooy takku ndax ñu mën a aar suñu frontière aérienne ak terrestre ndax ku lay dimbali day gën a day ëmb sa sangal waaye jàngkat bi fi nekkoon day amul benn politikaar boo xam ne yaa ngi wax aw turam parce que yaakaar nañ ne ku ko ci wax luutoo mën a faju bitim réew waaw muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique de gros calibre homme d'honneur le Kamit panafricain moom da daan mas a wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix, sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye loolu day baadoolo yi day duñ ko déglu te loolu dafa nekk notre combat légitime kon nu nu mën a def il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel prédateur ñu remplacer ko par un régime parlementaire bi fi nekkoon buñ ko defut li fi nekk rek moo fi nekk ndax day nekk un coup d'épée dans l'eau te il faut que ñu tabaxaat suñu Sénégal gi de façon qu'il soit dynamique ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées nag par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur suñ fi bëggee am une gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne suñ fi dellusiwaatee le régime parlementaire président de la République day nekk lu dul un symbole te buñ ko defut dañuy gën a jël ndaare kon loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne kon il faut que nous créions les conditions obligatoires nécessaires suñu bëggee am une véritable gouvernance politique économique saine transparente et financière attentive seet li nga xam ne mooy njariñu suñu réew mi nga xam ne ñu teg ko sur des bases légitimes loolu moo fi nekk pour toutes ces raisons nag li nga xam ne mënta ñàkk il faut que ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques de façon qu'elles soient en mesure ñu mën fee créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant dit il faut que ñu cultiver fi le patriotisme la démocratie la justice sociale justice tout simplement l'éthique l'équité l'unité nationale am fi sécurité am fi te lu ci manqué dara du xew waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal li nga xam ne daal moo ñu yitteel mooy nu nu mën a def il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur jàngkat yu mag lañu ay sufi lañu ñu jàngale seen xam-xam ci suñu université yi ci suñu collège yi ci suñu daara yi ak ci suñu école primaire yi te bu ñu fàtte suñu jàmbaar ju mag ji muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée notre héros national qui combattit farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans malgré nag la supériorité numérique ak seeni matériel a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie a livré des combats acharnés sans merci combat yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur les armes à la main à la bataille de Derklé le jeudi 27 octobre
1886 avec 2 de ses enfants majeurs, muy Thiendella Niabass ak Sakhawari Niabass, ndax beaucoup de ces guerriers redoutables, ils laissèrent leur vie ce jour-là, mu ci dernière bataille historique bobu, yalla na yalla xaré aljana, amin. Ndax ci histoire du Sénégal, n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de Damel ci Kajoor. Ndax ci jamono yooyu daal il fallait et avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance nga am fitu gaynde nga xam ne doo trembler comme une feuille morte te da nga war a subir des épreuves d'endurance tout azimut te da nga war a combattre en même temps sur le champ des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr def na ko à l'âge de 15 ans kenn mësu ko def ci àdduna bi waaye aujourd'hui nos soi-disant présidentialistes de la République nga xam ne tous des multimilliardaires par les raccourcis des postes de nomination tànn sa bu la neex te ki nga xam ne moo ci jiitu nga xam ne dafa fen ba jàll ndax xaalis mooy fale ci loolu la masa nekk weddi na ay kàddoom ñoom ñépp se réduisent en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entourés de garde-corps se donnent lamentablement la qualité de dirigeants imaginaires yoo xam ne wax dëgg yàlla musuñu koo nekk ndax loolu kat moo fi nekk nga xam ne Sénégal moo tax mu dellu ginnaaw te bu nu fàtte aussi les gros calibres maanaam que furent les intellectuels muy Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi bari na fi kon il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations. Le civisme monnaie le reflet décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. En tant que citoyen, soo amee ay droits da nga am ay devoirs waaye Macky Sall de moom yaakaar na ne ay droits rek la am te loolu gis nañ ko ci ces discours cataclysmiques ndax Macky Sall dafa bénéficier de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre moo tax su réew mi dellu ginnaaw. loolu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ànduñu ci ndax bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi exclusivement sur la chose publique te loolu donc ci def une vaste campagne de sensibilisation massive yoo xam ne chaque sénégalais ak sénégalaise foo mën a nekk ci àdduna bi da nga war a jël ton arme ton bulletin de vote boo xam ne seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na kenn mësu ko tuumal ci dara ñu seet ndeyam ak baayam fan lañ jaar est-ce que ndeyam ak baayam nekkoon nañu ay résistant wala ay traître lañu waaye suñ réew mi ku la gën a mën a sàcc moom la ñuy jox kilifa te tubaab bi dafa xam la cartographie de l'Afrique surtout nag ci Sénégal nga xam ne moo mas a nekk la capitale de l'AOF maanaam Sénégal dafa mas a nekk le laboratoire des traîtres kon tubaab bi ki muy seet xam na ko te kooku mooy Macky ndax kii nga xam ne moo fi nekkoon di dige bés bu yàlla sàkk naan bu ñu ko falee rupture totale wedd na ay kàddoom ci lépp ndax ay carte day moo tax mu falu waaye dafa falu ci ay fen ak ci xaalis ndax xaalis mooy fale politique du fale kon leneen moo ko fi jëlee kon nañ jël yeneen matukaay yoo xam ne moo gën a gaaw ñu utiliser le rapport de force face à Macky Sall le réfractaire à la démocratie ndax lépp lay tere ndax day gis ne le suffrage universaliste dal du ko génn ci pouvoir bi ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ay saay-saay li tax ñu koy def c'est parce que dañoo am ginnaaw dañu leen di làq ndax ñi leen di làq seen wax du ci bari accord de défense moo tax suñ réew mi tardé il faut que kon ñu génn ci guuta googu il faut que ñu def yeneen arme yoo xam ne woote nag nos armes conventionnelles ñu contraindre ko par la force ndax mu mën a abdiquer lui-même même bu ko neexul ndax baadoole yi dañuy gis ne l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée te Macky Sall moo ci jiitu ndax dañuy gis ne dafa nekk lu dul une simple formalité administrative loolu moo tax su réew mi tardé kon li may wax moo ci nekk suñu Sénégal gi mënta échapper vraiment une contingence mondiale obligatoire spécifique à chaque peuple ndax suñu Sénégal gi mën a assouvir son propre destin ndax mu mën a opérer une véritable rupture totale bu ñu ko defut ndaara rek la ñuy jël ndaara la ñuy gën a jël ndax su rajo bu mag bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax su rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles la qualité nag est avant tout un état d'esprit
qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer naññi te loolu la sunu rajo bi am góor yi nga xam ne ñoo nekk le véritable sentinelle sénégalais qui s'exprime librement en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. Nous connaissons sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politique, plutocrate, multimilliardaire des raccourcis politiques. Les sentinelles sénégalaises qui s'expriment à travers les ondes de notre radio sunuker.com, nous avons une logique crédible, patriotique, nationaliste bien placée qu'elle distille peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes yi nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale kooku yow bam saf-sap te loolu la sunu rajo bu mag bi am ndax quant à elle historiquement et présentement par définition elle est la référence exemplaire des références. Et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence, s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation. N'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire, négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, nègre de service en place, franc-maçon, madame le mécréant Macky Sall. Ndax sunu rajo sunuker.com fidèle à elle-même bu ndey wax dëgg rek dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît nécessairement reste comme jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sentinelle sénégalais yi nekkuñu rek di ŋàññi wala di wax lu leen neex wala ñu yore seenu làmmiñ ndax bu su yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes ndax suñu Sénégal gi nekk un véritable pays émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes Macky Sall moom lay incarné. Sentinelle sénégalais yi ñoo nekk fi ñu nekk amuñu kenn ci ñoom boo xam ne am nga complexe lu néew ko bari ndax li ñu xalaat dañ koy wax ci digg penc mi ci suñu dëkk bi ñoom ñëpp nag dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu koo weddi kon nag sunu temu tey bi mooy nan ci wax ndax loolu aussi bokk na ci démocratie de manière que chaque Sénégalais ak Sénégalaise am ci ta grille de lecture ndax loolu aussi bokk na ci démocratie kon noonu wax ci sunu temu tey bi maanaam psychose et stérilité autour d'un vaccin incertain mais à quoi joue donc le robot et le bourreau sur Twitter kon nan ci wax ndax li nga xam ne moom la ñuy wax moom la ñuy jëkk a wax on se demande pourquoi muy kii nga xam ne day àddu kalpe day foqar ci et gagne à tous les coups muy Macky Sall il veut à tout prix un vaccin gratuit et quel vaccin le bëgg la question se pose danañ ci indi suñu xalaat boo xam ne esprit rationnel mën na koo nangu maanaam la notion de gratuité étrangement choisie est-elle donc anodine question boobu la ñuy poser ndax une telle idée paraît elle-même insolite et suspecte au regard de la morale loolu kat moo fi ne ndax de surcroît où a-t-on vu un vaccin obtenu sur un plateau d'argent auquel cas nag nous sommes circonspects légitimement et rationnellement sur les tenants et les aboutissants d'un vaccin problématique notamment nag maanaam compte tenu des possibles adjuvants pourrait entraîner des effets catastrophes et dont les conséquences insurmontables sur la santé des citoyens seraient irréversibles et désastreuses, que l'on considère comme de simples cobayes et sur l'autel du sacrifice. Waaw, loolu la. Quels sont donc les dessous et les véritables motivations cachées en arrière-plan et à quelle fin au moment où la pandémie mortelle défraie mondialement et hystériquement la chronique et sans répit maanaam
buñ ko seetloo ba seetlu ko le vaccin dëgg la maanaam c'est une chose sérieuse ne peut être ni un jouet ni un tâtonnement implique nécessairement le pragmatisme, le savoir et la rigueur médicale avec toute la sécurité requise. La médecine n'est pas l'affaire d'un imposteur déclaré, non éclairé de grand chemin, converti mécaniquement le mouton de Panurge, Mouy Macky Sall, sauf affreusement une tribune sur Twitter, et ce, pour des raisons bassement politiciennes. Madame, les populations africaines ne sont pas des laboratoires d'essais cliniques à ciel ouvert. Macky Sall na xam loolu ndax li nga xam ne moo ci nekk maanaam ce que l'Europe réticente refuse de faire nous n'avons pas ci Sénégal le choix de le récuser et au nom de quoi Macky Sall fan la teg loolu xanaa bala ngaa pikir nit da nga koy laaj xalaatam waaye di seet seen njariñu bopp yoo xam ne cataclysme lay indi kooku mooy le traître. Pourquoi donc cette étrange précipitation surannée du politiquement incapable alors que le principe de précaution devrait prévaloir? Loolu la l'homme à la surcharge pondérale ou l'entonnoir colonial surnommé à juste titre le robot et le bourreau du Sénégal, je pèse bien mes mots, porte l'entière responsabilité des crimes tout genre yoo xam ne sont jamais élucidés jusqu'ici et dont le moins que l'on puisse dire nga xam ne par sa capacité de nuisance cataclysmique muy Macky Sall de placer immoralement ses juges politiques dans tous les secteurs clés de l'État familial n'est jamais l'odeur d'une sainteté en matière de bonne gouvernance tant s'en faut te loolu bokkut ak suñu gis de la démocratie ndax loolu bokkut ak gis-gisu Macky Sall ndax bokkut démocratie te bokkut transparence il s'en fout des droits de l'homme Macky passe tout son temps à restreindre davantage la liberté d'expression sous n'importe quel prétexte farfelu bidon et à la moindre incartade bande hystériquement ses muscles plastiques abuse lâchement et dangereusement des moyens de l'État ndax kii nga xam ne muy Macky Sall qui est considéré le bourreau du Sénégal et le robot béni oui du nouvel ordre mondial n'est jamais à l'endroit et à la place qu'il faut ndax Macky day plombé par devers le bon fonctionnement du développement du Sénégal et sa souveraineté nationale politique ak monétaire Macky dafa livrer pour un sou le pétrole et gaz du Sénégal pour ne citer que cela te Macky yëmut ci loolu ndax dafa reporter unilatéralement s'inédier et les législatives et les locales foule du pied les libertés fondamentales de conscience ndax Macky du respecter les clous du suffrage universaliste Macky entretient le doute sur son troisième mandat qui est totalement illégal juridiquement cliniquement et politiquement waaye Macky yoonam nekku ci ndax comme si cela ne suffisait pas encore Macky interdit à sa bande de ramassis d'en piper un seul mot maanaam Macky day def mot mbaa mot nga xam ne bu koy def par ses dérives confiscatoires inflationnistes jusqu'à l'abîme ndax ci loolu la nekk waaye li nga xam ne moo nekk ci àdduna bi bu ñu seetloo la fameuse communauté internationale boo xam ne est sortie de terre en 2010 nga xam ne lors de la parodie présidentialiste ci Côte d'Ivoire n'avait d'autre objectif que d'empêcher par la force brutale le tigre réel de la Côte d'Ivoire nga xam ne mu mën a poursuivre sa route en l'occurrence Laurent Gbagbo bu ñu ko seetloo ba seetlu ko remake le nouvel ordre mondial s'y ajoute pour lui donner un caractère juridique bu ñu seetloo toutes ces nébuleuses appellations intempestives nga xam ne poussent tels des champignons se tiennent tous nga xam ne comme une corde ne vise qu'à bâillonner durablement les indépendances formelles du Sud maanaam pays yi nga xam ne ñoom ay dirigeants pantins ñoo fa nekk nga xam ne dañ leen di considérer ndax amuñu droit de veto au Conseil de sécurité ndax Conseil de sécurité 5 puissances ñoo fa nekk maanaam
bu ñu seetloo ci histoire bi maanaam afin de justifier la colonisation qui ne disait pas son nom hier, les mêmes à bras raccourcis se focalisaient sur la mission soi-disant civilisatrice et salvatrice. Kon mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko rien n'est donc nouveau nga xam ne tout est répétition ndax selon l'entendement de la charte impérialiste, je veux dire le nouvel ordre mondial, maanaam cette énième rhétorique antidémocratique incessante n'en est pas une par définition, veut que les États du Sud ne soient pas souverains ni libres et indépendants, mais suivistes, dominés et dépendants des autres qui monopolisent par devers le ciel et la terre par le rapport de force. Loolu moo am ci àdduna bi Macky Sall loolu la gis maanaam te si on dit que les États n'ont pas d'amis mais des intérêts, ceux des plus forts priment sur tout le reste. Loolu moo fi nekk ndax les pays francophones, surtout des élites larbinisées satellites nga xam ne dañoo nekk des pantins ndax ñoo nekk ci sur la zone franc CFA déjà fragilisée par la dépendance dynamique, n'ont jamais eu leur souveraineté monétaire politique peu ou prou ni leur défense nationale, seront davantage plombés, surtout avec la venue brutale du coronavirus. buñ ci boolee nag l'écho bi nga xam ne moo nekk l'élève du précaré, relève du vent nga xam ne est arrimé à la zone euro, a certes remplacé le franc CFA, n'y changera rien. Maanaam mbir mi buñ ko seetloo ba seetli ko c'est du pareil au même. Maanaam le gendarme colonial il gagne à tous les coups, imprime sa marque digitale, garantit la nouvelle monnaie coloniale, même si elle n'a pas son droit de veto dans le soi-disant Banque centrale africaine. En vérité buñ ko seetloo ba seetli ko c'est du pipeau nga xam ne qui veut-on donc tromper nga xam ne mbir mi buñ ko seetloo ba seetli ko il y aura un impact défavorable pour les pays satellites ndax les APE constituent un déséquilibre financier lourd de conséquences nga xam ne mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un marché de dupes et un rapport gagnant entre dominateur et dominé nga xam ne dañuy importer plus qu'il n'exporte ndax loolu moo fi nekk ndax mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko comme on dit pour faire beau le serpent change sa peau et sa sémantique, mais garde bien entendu sa nature qui lui colle à la peau, ramène tout à lui. Maanaam bu ñu seetloo adduna bi les grands en vase clos émergent, tandis que les pays les plus faibles farandoles doivent se contenter de leur sort, ne jouent que leur rôle de figurant. Maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko c'est la praxis de la démocratie mondialiste, de l'arbitraire et de la tyrannie. Maanaam le rapport de force prime sur tout le reste. Maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko le droit humain n'est qu'un apparat. Les États n'ont pas d'amis mais des intérêts économiques passent avant tout. C'est connu loolu moo fi am ndax bu ñu seetloo mbir mi surtout ci corona bi maanaam l'étude américaine dafa diaboliser ndax dafa juger inefficace la molécule muy ci chloroquine bi historique boo xam ne n'a jamais été l'objet de critiques peu ou prou kon mbir mi doon nekk kiimaan. Et maintenant quand l'étrange coronavirus mortel maanaam ñi ngi accuser la chloroquine bi nga xam ne day nekk ipso facto la cible désignée parce que dañ koy considérer comme du poison. Kon y a-t-il donc de gros sous ci-dessous non assumés man noonu laa ko gisee maanaam entre l'étude américaine et le professeur Didier Raoult bu ndey wax dëgg rek nga xam ne qui a soigné des milliers de malades nga xam ne et dont l'expérience avérée en la matière maanaam dëgg rek lay wax. Kon adduna bi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko la crédibilité médicale dépend-elle donc de la vérité médiatico-politique? La question se pose et pour cause nga xam ne au-delà de la chloroquine certains professionnels de santé s'interrogent, dont le professeur italien Stefano Montanari, malgré le brouhaha nga xam ne dafa casser la baraque en jetant un pavé dans la mare ndax dafa marteler qu'il n'y aura pas de vaccin. te loo ci seet mi ngi ci maanaam bu ñu seetloo ci adduna bi maanaam surtout ci Afrique le développement et l'avenir
du monde appartiennent aux pays qui ont un fort taux de croissance démographique. Voyez, comme toujours, depuis des lustres à nos jours, et sans répit, les adeptes politiques de la théorie dite malthusienne, capitaliste de la pensée idéologique mécanique, appuient mordicus sur l'accélérateur, font du bruit assourdissant à travers les médias. Voyez, contrairement aux idées reçues, ceux qui dirigent le monde ne sont pas ceux que l'on croit. Ndax mbir mi bu ñu seetloo la chloroquine nga xam ne peu coûteuse est recommandée par l'éminent professeur Didier Raoult de diminuer considérablement la température lorsqu'elle est appliquée aux patients et dès les premiers symptômes. Waaye mbir mi dafa mel ni que dafa am lu ci nekk ndax plus de 3 mois malgré les annonces et les prévisions apocalyptiques à tambour battant qui Afrique, la pandémie mortelle n'a pas produit jusqu'ici les effets odieux à l'échelle continentale, nonobstant les supposés tests positifs et les morts limitées, bidonnées, farfelues ici ou là et sur commande de qui, notamment au Sénégal. À qui profite donc le crime? Dans aucun pays africain, surtout francophone, n'a eu de laboratoire d'analyse sur les maladies infectieuses. Et ce, malgré les mises en garde du regretté professeur Cheikh Anta Diop, le Kamit, qui était en avance de 2 siècles sur ses contemporains. Depuis les indépendances formelles de la dépendance dynamique coloniale, cela n'est jamais une préoccupation peu ou prou des élites farandoles asservies. Au pays de la Teranga, les hôpitaux de l'indigénat n'ont que des mouroirs à ciel ouvert. Ici, au Sénégal, chez nous, le dictateur en place qui agit contre vents et marées veut imposer, quoi qu'il arrive, un vaccin incertain et sans débat politique. Allez savoir pourquoi. Le coronavirus est-il donc un hasard ou un alibi pour vacciner gratuitement avec des risques énormes à grande échelle nationale du Sénégal? Les Sénégalais et les Sénégalaises, majoritairement des jeunes, et à quelle fin? Pour procréer. Madame Birmi lo ci set mi ngi ci manam mbir mi affaire stérilité am na ci waye à contrario selon la revue Science publiée le 21 mai 2020 près d'un Français sur 4 ne compte pas se faire vacciner contre le Covid-19. Madame ben revue scientifique moko wax ci France waye ci Sénégal du haut de son rang, depuis le 26 mars 2012 à nos jours, l'intrigant flibustier, le virtuose hors pair de classe exceptionnelle, ou le minable dangereux escroc fantoche, kleptocrate mascotte, et ses salades permanentes mortifères, c'est lui-même converti à la fois et le robot et le bourreau du Sénégal sans vergogne. Tiens, à garantir et son impunité et son mensonge grotesque corrodant, qu'il blanchit à travers des médias et presse étrangers interposés, clientélistes, propagandistes autoproclamés de référence. On ne sait à quel prix. Je charge d'assurer le service après-vente de la com des charniers de mensonges cataclysmiques empilés les uns aux autres. Maintenant, le comble du comble est que le tonitruant continue de se dédouaner de tout et laver ainsi à grande eau ces burlesques trahisons incommensurables au nom de sa gouvernance abondamment chaotique, indignement ethnique, enjolivé en vase clos et si calamiteuse de la tête aux pieds. Loolu lañ gis ci Sénégal moo tax suñu Sénégal gi dellu ginnaaw waaye li ko waral mooy face à la léthargie généralisée à l'échelle nationale qui est synonyme d'abdication, de résignation et de fatalisme ahurissant à la renverse. Loolu moo ko indi. En même temps que la pandémie mortelle d'effraie la chronique, depuis 3 mois, la température élevée du soleil réduit considérablement les dégâts collatéraux qui se chiffrent heureusement pour l'instant à moins de 40 morts. Certes, le bilan soit-il limité mais regrettable. Pour autant, pourrait-on raisonnablement pointer du doigt à 100% le coupable désigné comme étant le marqueur du mal exclusif, lequel constitue un facteur aggravant. Voyez, la bête immonde, revigorée,
qui n'en a qu'une n'en démord jamais comme d'habitude. Réécrit d'avance le scénario du film, imprime sa marque digitale, gagne à tous les coups et par magie. Reprend nécessairement du service et son tempo et sa fameuse thématique terroriste et invisible dans le ciel sénégalais bleu, totalement dégagé de toute terreur. Nous avons donc le devoir moral d'en finir définitivement avec les traîtres lâches et incorrigibles qui nous enquiquinent, nous narguent, en nous méprisant par ces dérives confiscatoires. Madame, promo mordicus la culture de la trahison dynamique et qui passe tout son temps à chercher lamentablement une tribune imaginaire et une autorité cousue de fil blanc. Nga xamné bu ñu ko defut le mal ira toujours en pis. Loolu moo fi nekk. Kon à bon entendeur salut. Kon boo gagné maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw inshallah ci sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. Jërëjëf.